Salut gars yi tey nag vidéo tey bi dafa am importance tey damay ñëw wan leen dañuy changer mot de passe modem ak mot de passe wifi bokkuñu. Mot de passe modem mooy booy dugg ci modem bi day laaj nom d'utilisateur ak mot de passe. Wifi bi nag day changer mot de passe bi. léegi nan la ñuy changer mot de passe modem boo bëggee xam seetaan vidéo bi n'oublie pas de vous abonner bu fekkee ku bees nga fi. léegi d'abord dañuy dem ci Google Chrome suñu demee Google ñu dem ci barre li moo tudd barre de recherche ci barre de recherche la dem tapé fa 192.168.1.1 bu fekkee wi fi orange. léegi lan mooy mot de passe mot de passe mooy nii da laaj nom d'utilisateur en même temps laaj la mot de passe. léegi mot de passe lañu bëgg modifier ñun ñu bëri seen adresse seen nom d'utilisateur admin la ñu bëri wala usra admin mot de passe admin ADMIN. léegi nag gars yu bëri dañoo maîtriser lii léegi nag dama bëgg a modifier sama mot de passe ba xam ne du nekkati admin mais leneen lay nekk. comprendre ngeen man dama modifier sama bos nekkatul admin mais admin 2021 la admin 2021 soo may jàll ma leen. léegi ma ñëw ci gestion la ñuy ñëw gis ngeen ci côté bi à droite gestion su ma demee gestion ma jëm ko ñëw ci à gauche am na fu mu def gestion des comptes gis ngeen ko ni foofu laay dem cliquer. léegi su ma cliquer mu laaj ma ancien mot de passe nouveau mot de passe confirmer le mot de passe gis ngeen ko ni 3 yi lay ma laaj. nom d'utilisateur moom kenn mënu ko modifier admin lay doon d'accord. ancien mot de passe mooy mot de passe bi yàgg bi mooy bi fi nekk. nouveau mot de passe mooy mot de passe bi ñu def confirmer le mot de passe ñëpp xam nañ ko. léegi dañuy ñëw bind mot de passe bi ci nekk lan moo si nekk admin 2021 man sama bopp ko modifier admin 2021. ban mot de passe laa ji def ma def ci admin 98 wala 01 admin 01 ma ñëw ci mot de passe def admin 01 confirmer admin 01. lan moo des mooy appliquer su ma appliquer directement ma ñëwaat dafa yaaxu te commencé ko ancien mot de passe admin 2021 sama ko modifier la wax léegi admin ADMIN 2021. nouveau mot de passe admin 01 nous confirmer le mot de passe admin 01. léegi damay ñëw fii gis ngeen ko appliquer à droite su ma appliquer rek dafay nangu appliquer gis ngeen nangu na ko. léegi nan laa mën a xamee nangu na ko nangu ko damay déconnecté fan lay déconnecté ci kaw déconnexion ma déconnecté génn mu laajaan ma nom d'utilisateur ak mot de passe ma ñëw ne ko nom d'utilisateur admin la mais mot de passe lu mu war a doon admin mais sama bopp ko modifier def ko admin 01 su ma lancé immédiatement day dugg d'accord. comprendre ngeen n'oubliez pas de vous abonner et activer la notification. Bye ba beneen yoon.